assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ñu ngi sant Yalla baax di gëddu ci ñëmm tibi di dewenati nit ñi ci koor gi nga xamantene moom lañu gën di ñaan Yalla lepp lu ci jaamu Yalla Yalla nako Yalla nang di sant nak bu baaxa baaxa baax di gërum wa pour moi 3 TV nga xamantene ñi ci bëpp ci mu tibi media nga xamantene ma sha Allah gis ngeen yu am solo yi nga xamantene def nañ ko ci bir koor gi sketch ye waxtan diiné ye julli ye yoyep di len nokkel nak bu baaxa baax waye di nokkel tamit ñi nga xamantene ñom ñoy ñi nga xamantene ñom ñoy ñuy top ci YouTube bi waye di ñu top tamit ci WhatsApp ye Facebook bi lepp di rafet lu liggey bi nga xamantene malgré no maigre moyen ñu koy def di len ñomit ta delo jukkal auditeur ak auditrice yo nga xamantene ñom ño safo la chaîne de la jeunesse hein comme Nico Pape di waxe ak gaay nga xamantene tuba tal ma sha Allah dafa do am solo waye tam ñu ñew fi nga xamantene nak mom moy keur jeuwriñ xuma ci seen émission waxa fasiyene nak waxtan ak mom kan moy xuma xuma fan la jaar ak nga xamantene nepp man nako moy tiant gi waye waxtan ak mom tamit ci perspective yi waye waxtan ak seen xuma mi nga xamantene mbokk jeuwriñ la mbokk talibé la waye waxtan tamit ak xuma mi nga xamantene professeur la waye waxtan tamit ak xuma ci li nga xamantene nak tawakkal ma sha Allah ni koy def ci ndaw yi moy diine di l'islam di xam xam waye di lu am solo ndax seigne touba kat daf lan wax ne bu nonu ci sa gemmi kuy genné ci gemmi ñam la ilaha illallah té defé na né ku ko dégg rek xam né mom baat bobu baatam la té da ngay muy guddi muy becc sa bo déggé ci carse rek da ngay xam né fi wa keur cheikh moussa touré la té lool nak tabarakallah ma sha Allah ñu ko jëlé ci jëm ju baax yo ju nga xamantene tay l'islam amé na ko ndukkal muy ahmadou kadim baye ba sax baara mami da nak cheikh kon jëre xum bi nga bu ngeen nuyo ndokkel la ci koré ji mu joggé ziar la ñi ngi lay nuyo Alhamdulillah wa shukran li bismillahir rahmanir rahim ñi ngi nuyu ñep di ziar ñi di ndokkel ñep itam ci ñu ko waxé ci wér bi ñu gën tamé wér ko ci profito ci émission bi di baar ñep ak té ñaan suñu borom jéggal ñu té nangul suñu ko nangul suñu jamm la ñu ngi leen di daral di leen tatagal di sant ci daral ñu leen daral ci daral di fi yewa 3 TV di le siar yow jogo may di siar cameraman nga xamne suñu grand ngay di siar képp ko xamantene rek yaa ngi gis vidéo yi wala mo yaa ngi tewlu di siar wa tubi gi yëpp di siar wa suñu mbokki bop ñu baye ko suñu mbokki talibé ak ñi nga xamné ay collègue lañu wax lañu bok service ñi ligé waye di bessala ci ñu jébal comme ni ko waxé ci suñu sëriñ suñu kilifa Cheikh Moussa Touré di ko ñaan Yalla mu yaabi fi lool ak tan de wër amin na ñaan di tan ko ñaan mo leen bokku talibé ñi ngi tank fo leen def salam alaykum wa rahmatullah ok ma sha Allah nga xam nga Olof Ndiaye da fay wax né kula yar woné la Olof Ndiaye da fay wax né buñu né du baax na ñu ndax mbokk ya ko baax waye cheikh ibrahim fall dafa waxone ne buñu ñe nit baax nañ wax ndax mbokk yu baax yi ñoko wax ndax bes bu nekk nga gis ñu ñu di mbokk ma ko ray da cheikh ibrahim agul na ci wax ne kat a dom mbokk de bu melé né mbokk ndox ak jël dana ma yéem jël de ko lo rewuna ak mom waye ndox ko togg bu ñox mu da na dom mbokk bu melé né bu ki taxaku du dana ma yéem ndax dugub moy togg mbokk ki nga xamantene ka tax moy togg dugub ba mu ñox kon tuba kala ma sha Allah mbokk buñ koy wax dañ nan mbokk mu bax bu ñëw tay fi fekk la fi seen xum kan moy seen xum waaw seen xum mom yeen ñu bax yeen koy wax ndax amana seen yek yek ak seen mbax mo tax ngeen jël baatu serign bi astane ne ko suñu sant gi waye ñun bax mo xum mo leen di ay nongo ay talibé di talibé Cheikh Moussa Touré mom muy talibé Cheikh Moussa ci sa ñamé ko ndaro mom muy talibé Cheikh Khadim balay sa bu ñun nak ñi ngi nek doomi suñu wuy jor yi nga xamné moy bu goor bi ibu xuma bu jigen bi di teñ jaay
suñu Dakar magé fa danaka passé fa lu bari suñu ndaw donte nak dom nañu ndax bamuy ndaw mo dañu xamul lañ lool buñu solo né moy jëru rek ginaaw sama papa mom mi ngi nekkon Djourbel don ko servir ci son agos wa buñu solo né moy jëru digeen rek ñu jëru ñop ñu ci fofu rek Djourbel ñu fofu lañ jàngé ba lañ mëy ba defal ni moy dem fa ba ci ñu wa Dakar do ko continuer ba am ba dem université ane bi amé ba nak ci lañu dajé ci Cheikh Moussa Touré soppi bu baax ci dundu soppi suñu melokan soppi suñu lepp ba tay yeen ñu baax yi ngeen ñu wax suñu xam wa ay nongo rek te ñi baatu ñu nongo bi daf ñu gëna ndax fi ñepp xej mo gëna neex fo xamne boko toge ta maté woko wacc bi day metti ta basang ñu ñepp xej nañ ci tamay ba sama talib seesu serigne bi mom benn sees la bo ci war ta tok ca wacc bi day metti lool mo tax xejju ko kenn ñun ba sama talib mo ko gëna Cheikh Moussa Touré Mashallah da la ci bokku seigne xuma professeur bi seigne xuma ak daara ci ma sha Allah waaw ñaar yoy mo mën nañu xaw nañu sax lekkolo ndax bañu amé bac sunu dum 2003 wala 2003 2004 ané biñ ko amé seigne dem université en 2004 scolaire 2004 2005 fekk na lu ñëk dañu na seigne serigne bi xam nga dañé ko ñëk ak sëriñ bi rek té ñun dañu nekkon ay nombre yo xamné sëriñ Touba bu mësa nekk suñu xol té dañ ci jël ndax suñu way jël wa bawul nekk Bakari té ñom ñaan ñoo bokk kenn ko bu goor jigen ñu yaan ñu ci sëriñ Touba nampata ñu ci bari suñu xofé ak bëgg ci sëriñ bi suñu bëgg sëriñ Touba bobu leen mo tax ak bëgg xam xam ak bëgg lu baax bañ déggé wote Cheikh Moussa mu doppo li nga xamne mom lañ dal deg ci ay netal ci cassette ci emak ni lañ dal dund ak serigne bi bu depp ak lool ñu xamne kon li ñuy wër li ndax kat li ñuy wër ndax lu tax sax ñu tudé ko li ñuy wër mo ay ñassel dañu bokk nak ñom koñ ñi waye dañu mom ñu nekk nak ñom dund ak ñom ñu nekk ay li ñaan ay copain ay gain ci ñassel yoy ñu dañ ko xam xam bo xamne bu ñu ko tegg waye lu nekkon suñu tiray moy ñun ak fu ñu mëna nampé xam xam japp na ni fi ci Afrique saoudienne ku fi wax xam xam bo xam xam fu mëna toll Seigne Touba war na xam lool jabo tam bu ko xam jabo tam bu ko yoo motax gëm nañ leen ñom naam nawul leen ci xam xam naam wa dañ ñewon buñ koy namp itam keur Seigne Touba lañ koy nampé waxtu bu ñu ñëna ñu jël lañ leen def ba suñu benn way bi ñu wax Mamadi sama doom lay sama jëwri ma ko ñuy sax de passage bu gaal nañ ko xam nañ ko mom mo ñëk dajé ko waji mom dajé mom rek xam fi mi pass pass rek defu ci une semaine rek ñoo sét ci ñu bay ñu wër gis na ko fi leen ñu ko ko ngi sips ben waay bu ben sëriñ ñoo xam sa tuwé li jëndu mu santu wa li jëndu mu askan wa li jëndu mu fuñ bayé ko ñu dem jox légui nak loolu bañ ko ndé bañu def université dañoo yo baré lo day sa nek ci tarbiya tarbiya bi jék ci gindé ko ci nek ci tasfiya jugé ko ak saay ko ñaan tabbi wat ci tarfiya ndax mbir ñett la tarbiya la tarfiya ak tasfiya tarbiya dañu lay ñaan tarfiya ñu yégué nak tasfiya ñu wacc la nga tollok jaar ñu don nak yéma ñu lool nak bañu dem université dañ ko yobale pour teunk rek waye nak dafa ëppoon doolé dañu ut université ndax xam nga xalu bay par ak xam xam nga xam ñu may xam xam yu bëgg ñu mu la dalé wala bu tabbé ci yow ci yenn waxtu yi da am ñu def ci yow mo nak ñu soppé sopp suñu djublu way bu baax sopp suñu bëgg bëgg sopp suñu lepp ci soppé gu nak suñu moy ñu li xawon sé ti ndax défa ku né day ñu yaq suñu moy ñu li xawon sé ti lool ñu maam sé ñu ñay ci démo ci sé rafaal ba tax ñom ñu xam ni yoon bi ñu jël té ko xamu ñu ko wala bok comprendre ñu ko ñu dem université nañ ko waron jàngé jàng ñu fa non
dañ waru ma ci jang gi defé wuñ ko non ñang ci daara ja ñang ci tiant ya ay ñangi wor fepp ñu waxtani yalla ñangi koy waxtani duggu fu ne ñu xamni ni nala ñu mel ni wa ñu bëgg ñu mel ci jang jamono wi moy ane bi nga xamne amono li ñu wax vacation suñu wëjum nak ginaaw ma ngi intéressant ben wa ginaaw mom mo dal denc suñu diplôme mom mo jël lepp lu diplôme li nga xamne dossier bi xamne moy conseil vacation mom mo ñu ko déposer ko ñu ko sax ben dossier lañ ci digënt moy visite contre visite fa ñu fa lañ suñu mu la fa ñu def parce que ñu supp yépp ñu def parce que ñu ñu gëmu li gëmu ñu jamono joj moy takal la xassa sin bi ta lool lañ wax mo nekkul suñu bit mo nekkul suñu bit ba lool amé suñu wëj bu digënt li jënt lool am xamel gi mu am fi ci ya bu ndar mu déposer ñu wo ñu ñu dañu jangal li moy du ci jangal kon du doon suñu choix bok amana suñu boye de sauvetage boye jor la ndax jappon na ñi ci yoon go xamne dañu sang bamu amé ah ñun comme suñu pass pass du doon jangalé ñu pass pass la xassay seen bi lo waye comme ci li fa rek taliba pilifa du ñaan du ñew rek def li nga xamne dañ ko wara def donte mom lañ bëgg nit mën na bëgg nit da fekk ni yalla dogul lol ci mom da la yalla dogul ci mom day gën mom lu bëgg bo ba da ngay def dur wax ci li nga bëgg ta def yalla dogul yina suñu buntu ci yalla mo cheikh moussa mi da waxtaan ak mom fi wol nako ñun de luñu bëgg moy la xataay la ci daal ba ngay te lu mo ci yeen te lu lañ bëgg def mu nañu dëgg la waye taal bi mu ñëw bokku la xataay la xataay du tok ci doon suñu bi kesse nek fa xeer ko gën bi mu ñaal fa nga ne mu nga fa dañ ci la xataay la fa nga jëm soxla nañ la ko li na nga xamne mo la ca dënd bo fa demé mu nañ ko nañ bokku na bokku ci la nga xamne mo nga yaara fofu la ngay yëm du jàng ak jàngal rek la fa yëm kon ba ñu ñëw ñaari mission lañu dal bi moy li nga xamne moy suñu lañu suñu moy jull ak saay kon xorté ko dañu ko mu jangale pour dire ak parenté buñ ci ñaw amu ci woon yek yek waye wax dëgg fa yalla xamna bu mu ñëw ci yeneen laaj yi bañ ko commencé exercer alors bëri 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 ndaw yi nga xamne ñoo lay jox xam xam def nañ ko suñu ba amul bi ak saay kon tabbi lool ba jéggi dayo amul lool nak sopp ci li nga xamne nak moy ak ci jaamu yalla ndax kat ginaaw ki ñu andal dafa def suñu diine daf ñoo bay lo xel ci mbolam sen ci parti ba tax na ñu koy defé sax ak say dina ci bay walé xel lool ba tax na duñ ci jaakan duñ ci def lo xamne ak sax nak su du non don té bokk ton suñu vocation première waye nak stoppé ko nak ba mu jëdë ak sax suñu ultime vocation mu jall kon nak loolu mo tax mo sabab suñu aksi fi gano ba commencé jangale ba commencé ak sa itam sox ci la nga xamne mom lañu def ci ñu dëni ta moy leeru la ilaha illallah ma sha Allah nga deng lolu xam nga am kilifa yi am solo ak Allah ma sha Allah lolu dafay lu am solo waye bu ñu del ci waté nak ci señ xuma ak mbokk talib yi waye del ci wat ci señ xuma kañ la ñew gando ak ciant bi fa la boré ci ñoo waaw jëre jëf jëw ñi ñew gano ci octobre 2006 c'est une activité ci wéru koor sax lañu aksi ndax bobu sax bu ñuy ñew fi sax taw lañ ñewé mais comme ordre service bi genn na ñu ñom jël ko rek bëgg xam fi ñu xamné fa lañu ñuy fa lañu arrêté ñu ñu gano xam ñu sa gano ñu ñew ndax ndar buñ fi ñew ñaar ak muy fi mu suñu fi ñew ci lu ñaar ak buñ fi ñewaté ci lu ñaar ak mu ñu ñew octobre 2006 di jàng lolu mo ngi fi indi ñu nekk ci octobre 2006 ñu ñew jël suñu ordre mission comme corté la comme port la corté di wajé ñu déllu wat kër bi wajé la suñu dara ñu dëkk fi ci lañ commencé exercer bañ commencé exercer nak comme ñu mëna waxé ñu nekk ci di def suñu métier donte ay bulle la ñu ngi sant nak collègue yi nga xamné ñom lañ ci fekk ndax japp nañ ci bu wër ndax ko xamantene bak la am def université ñew di jàngalé xamul luy jangale jangale ko pédagogie am na formation am dara dañu dëgg bëss ñu kay jangal dox lay élève dina jangale am nga xam xam ndax mo la moy diplôme yi nga am waye xam xam bi tax ngay jël xam bi nga xam xam bi nga def ko ci ndaw yi nga xam ne ñoo la gën ñoo xam xam am ko to la ñu tuddé pédagogie té buñ ko amé wala buñ ci amé asle grâce à yenn collègue yi nga xam ñoo la di fekk ñu japp ci lool la dañu dem formation ba ñu def examen ba ñu am suñu diplôme jangale ba yi atassane ko tay nekk ci lool ci walum tiant gi nak bu ñewé comme ni ma ko waxé ñaari wal lañ fi ñewé
ben bi moy jangale bi nga xamni mo ñu indi motax ñu taxi fi leneen bi moy li nga xamni mo meun def ñu dënd ba tax tay ñu naan ñu seen ko ma jëw ñu nak nan na nan te lolu moy leer la ilaha illallah lolu nak bu ñëwé da ci daan waxtaan ak ñen ñi nga xamni suñu borom def lu ñu jëgëñu muy ñen ci ay ndaw tax tay nak non la mësti démé leer bi ndaw ñi ñoko mësa nam ndax ndaw ñi yéko attal suñu sëriñ ci amusa ci sé day wax ni dafa doon wax ni jox leen man ndaw ñi fukki fa nak juroom ma def ci ñoom yalla ñu ko mag ñu mune mag ñi dañoo lab te ku lab la bi sañ ndax ñu wax ñi lab moy dañoo yaak ci aduna yaak bo xamne lañu japp ni loolu la dañu loolu dafa bari bo bëggoon ñew soppi lañu japp bo amatu mën nga ci xiram ñoom ba nga ay ñoom ndaw nak doxagul ci aduna lo xamne xam xamam wala bok ak reeram bari na yegg na fofu fa ma reeru mag ñi and wala bok la mag ñi gëm te lañ gëm outé lool ak ñi mëna ne mëna ñoo gëm sax ba gëm li ne waye mëna ñoo gëm itam ba gëm lo xamni outé na fi am bo la ci bëgg di jëti ak bu de ñay xolé ko lañ bëgg yar mag ñaar mag nekkon mag ta don xolé ay salatu salam rek ba ki dem nga jëtu mu nga koy xey na yalla la yoon waye ñako topol moy ndaw ba señ touba kay ñi tamit ay mo jërum dañ nan ba ki dem la jëtu mu no fay mu no fay tek wala ba nga nekk lo xamni sa wuju mi mo ma atal ñew joon waye gis nga ndaw ñako top Cheikh Moussa Tallalika ñu ni ko ñëw té ñu woté ci digëlu Cheikh Moussa Touré woté ji na leen dañé ndaw ñu topon na ñu jël ak sa leer dina suñu tam muy leer la ilaha illa allah def ko ci ñu ñu bëri nak ci ñëw leen bi amona incompréhension bu doolu umbul kenn ci ñi dëkk gamo ndax non la mbir yi mësa démé non la mësa démé wa mbir non la mësa démé ndax lu tax moy damay wax ni Serigne Touba ba muy ñëw xal lu won muy ni ko wuy ci bi do won ci yoon bi dañu baye ko ci yenen ay tarikh ci yenen ak yoon wuy ci ko jëru na ci yoon Cheikh Moussa bu mu ñëw wote ci biir kër Serigne Touba am na ñoo xamne japp na ni li muy wote day sos ñu bari ne du moy ndax lam lamuy wote kat wote na ak ak saay bu ndeg deg ñu ko fenn te monté lamuy wote moy la Serigne Touba dañu wote wa ñe mom ñe ko wuy ci daggé ko nañ ci ëx lu bari ci kër di nañ bari ci tarikh yu bari wuy ci ko jox nak ciow ñu ba ñe fi ni la lool leen wote lool leen ñi fi baye ko ñepp ci ay talibé ñu wuy ci ñu nangu ñu ci ëpp dañu daggé ci ay kër tarikh yu uté tak tarikh mu ñu wuy ci lool nak jox nak ciow mais non la mu ci démé suñu sëriñ day wax ni sëriñ ci ñi nga xam ñoom la fekk mu ne am nañ nak waye am ñu xon moy am nañ ay talib ñu muy sile nangul leen waye amul lu ñeen jox muy leer la ilaha illa mu naqari deg ndax la moy lañ leen topé mu na doon askan mu na doon ak tudd mu na doon ak sant waye ba tay lañ leen topé uté na ak la yalla gërëm ñu topé motax mu ne am nañ ay nak waye amul ñu xont man Cheikh Moussa Sidi ñame borom daal am na xont waye amul nak waye nak nak ya dañu daggé fañ lañ yéw té xont amu fa outil ma ndax xont gi ma yar tax lolo waral fu ne la ak talib ji baye ko outil ko du jëmmoon ci wa xont bi la té xont bi moy leeru la ilaha illallah machallah lool nak mo ne fi ni outé wul lenn ak wote ak serigne bi mo cheikhou khadim outé wul lenn ak diiné ndax diko sos lool nak xolo la ilaha illallah taslim li la yëne dama man xala la ilaha illallah mukhlisan bi xalbi dakhla janna ako na mbot gogu ne leer gogu nga xamne xam ko moy lay moy sa tiag aljana xam ko moy tax nga taxe xam ko moy tax suñu borom gëreum la mom lay def ci ndaw lool nak du ak murid mba ak tidiane mba ak laye dede tarikha yeb bo dem fekk fa ba waye xamel ak xam xam yi mu lamb amal mu ni wuté nak lool gi sa danaka xamna ni ñu di ci ay minute sax bari wul waye da fay am point bo xamne da la fo ñu taxaw fa muy cant gi nga xamantene ak ñu jot dañ ko fi def kañ ngay ko tambali ak cant gi di wara ñew tamit nañ naka lañ ko waajé ak waataaje ak yoy ak woté wa gëna ñu cant gi comme ni ma la ko waxé 2006 lañ fi ñew octobre 2006 2008 dañ dëkk def ben genre daaira bu yam defam ko ci
angle bi ni ci waxu bi daf ñu kon sax ci point bi 2000 dañ ko defé nak mu yaatu ñu ci daayé mu ngi ci mbokk taal bi ak ñi duggé Dakar ñen mbokk taal duggé Dakar ñu ñu def daayé mu yaatu ñu né dem kon dañ koy gëna yaatal ci li ñu nak ka sa 2009 cianté ko fele ci pench ba mu fi gënal fi gënal ci am bi rek donc mu nañ né kon cianté bi 2009 la door ba daw covid bi tax mu ñu ko def ren ak ni mu jibi demé ñu né ak comme yeen yi téggo won téggé ko ñu ñu jëm xol ñu ko matalé ak ci depp ko li nga xamné non la laaj itam ci yeen musulmi motax ren fasiyé nañ ko yaatal man ci waxtane par pamnya di wax ni ren bëgg nañ doon cant tuubé waxuma sax cant gamba cant tuubé motax du sayé sax ni mu démé ni ba wa 3 TV ni direct tuubé ñeu ak sa def interview tax ni musuñu ko def ndax amana day fénal rek suñu yéne ci cant bi ak liñ ci bëgg ren bëgg nañ fepp fepp yu tuubé ñu addu la ñi fay kilifa ak ñi fay notable ñu jotal leen seen invitation wax leen pass passu cant gi te sapp seen tewa li mom na mu leen wa fepp autorité nek ci tuubé rek bëgg leen la sét fepp notable ak kilifa nek ci tuubé rek bëgg leen la sét mo xam gano mo xam ngay ngay mo xam bexa mo xam tuubé gi tuubé gi maska jabe ne fune fune fe nak kon lool moy doon li ci spécial ben moy dafa nara yaatu ci mbolam tuubé ba la doon ci cantu gamo mi yifu tuubé ngay wone ndax kat diiné la du parti du par parlo ay mourid ben talib cheikh moussa lay nam waye li ñi woté ñepp ko mom dama wax ni suñu sëriñ sax mo koy wax cheikh moussa tuubé day wax ni boy woté da ngay woté lo xamni ñepp xañ ñi ci ndax boko woté té ko ci talib cheikh moussa ku du talib cheikh moussa sa mu ci gëni bokku boko woté té ko ci talib cheikh serigne touba ku du talib cheikh touba mu ci gëni bokku waye boko woté té ko ci yoonte bi umma bi yépp seen mbir la umma bi yépp seen mbir la suñu sëriñ dañ ni néna ba ci chrétien sax wonu ko ndax ño bokk yalla bu dëmb bi kon war nañu mëna waxtaan ba déggo ci kenn ki ñu ba kenn ku ci nek nga xol ci ngëm ngëm ci fan la wara tégué lool moy pass pass tan bi té baab la day wax ni ku ñu défal bokku la gis xam ko war nga sant bokku la am ñu koy waxe sax war nga cant ba ku la am la mi koy waxe takatuma ko non way na défal gi ñu défal lañuy sant ci ñu ko défal ta muy xam sa lool mo ko waral té non ñu ko fasiyene défé ci le 12 juin 2021 bi ci gamo ñi ko bëgg défé nak fi ci bayam bi ci buntu tek ndax fe amna ay topé ko ya am ci place bu gëna défé ba tax na daana ko ko mëna défé ndax jardin bi ba défé topé bi am ci place mo da nga ñu bëgg yaagalé fi ci bayam bi ci buntu tek bi inshallah taala ban bi sax dafa wuri turam cant bi te la in sakatum la azidannakum yalla dafa wax na sant len ma doli len té cantay waral ndol len té lolu ko mi wax sa Moussa ka dégg nga ko bu ko défé rek kon na gis ken ko nonu bis bañi nonu nak dégg ngeen nim ko waxé ñu ci wo wa tuddé gep di ci wo kep ko xamantene rek dirit nga tanan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah di ci wo tamit nak autorité politique yi di ci wo autorité religieuse yi ndax soxlo nañ tamit ñu ñew téw ci bis bi indi ci seen jappal ndax kat néna comme nim ko waxé xeyna bamuy door ñu bari xamul woon wala gisul woon li taxon moy def lu melni waye kat lama ko wax barki dem rek biñu joggé ci korité bi dégg Babacar tamit sédal ko sédé bobu non muy sédé mo am solo muy xuma day xawmu lu ko nit mu di waxal waye nit la bo xamantene dal ben baat ngay dégg muy wax la ilaha illallah té it nak on fi yaa dafay wax nak kula yaa wone lu ñay neena kula yaa wone la té ku dégg xalé yi nga xamantene ñom la yox ñoo xamantene tay ñom ñep seenu jang mi ngi tégg ci yoon ñi di am ay moyen ñi tay ñi di jangal ba tay yaqul dara ci liggéey bi nga xamantene mom lay def kon momit amel nañ ko sant amel ko jukkal ndax li moy def kenn ku ne la wax waaw kon ñu bay ñaanal yalla sa borom guddal fa nam xana diko baye rek mu daal di tagu yes waaw jox won ngeen di sant ci émission bi ndax ni bu yaato itam ba fu way nek mën ko dégg mëna xam jant yi wala mëna xam sax as tout ci xuma
émission bi taxna kon ñu ngi ci sant ñu ngi ci gërëm di sant suñu sëriñ ñu moom ñu ngi tanté bop ak am tambali am ñëmmay da sama saate mo ñu ngi ñaan rek mu yaa fi do te andi bi ak mo lu ñawu ci sama saate ñaan ko nda di sant suñu daal bi nga xamne fa lañ bok tam ñu mos la ko ko da di sant mo leen mbokk taay bi daal ndax tan bi ñu mel ñoo xuma kesse ak ñi fi ne mu ñu taxaw lu ñu mel waye ma su ko da yepp ay japp ci so ndax non ñu yalé ak ñe fekk seen mbokk taay bi doole la te ñi ko jëfë wër ci téway ñi ko jëfë tam ci ak so ci mbolam wal yi kon ñu ngi di sant itam suñu woy juuf ndax itam serigne day motal serigne day fekk lay ba am ñu def ci doon motal bo amé nañ lay ba def ci doon ba serigne mu ci dara amna te serigne du ci mu dara amna ño xamné serigne day tere ci ñoom wa lay indaré da am ño xamné nak yarim bi bu jappandalé ba am ga la ci indaré da kon ni ñu mel ba xam nga def ñu li mu def ci ñu bo mu jappandi lool ci ñu wëjju la mo xam goor mo xam jigen ñi ngi sant bu bër sant suñu ma sant suñu rat sant ñu mbolé ak sa mbokk ci dér ak mbokk njabot ak mbokk tan kon ñi ngi sant waatu bi yépp itam seen taxaway ndax itam bu ñu yaato ci dëkk bi ba malgré incompréhension ci jëlbeen bi ten musse yëgëti ak bant tek ko suñu kaw ten musse yëgëti ak lu wax ju bon tek ko suñu kaw ñu li ci ñu gis lu ñu dégg santé nañ ko seen ak yaatu ndax dalal nañ ak dalal nañ bu baax yaatal nañ te boole nañ seen bopp itam rawti na nag waa ngaam bu amel nañ ñeen ak cant bu yaatu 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 mbool ñu fi nekk ñu sant nañ ñeen ndax lu ñu teew lu ñu woote ñu teew dañuy teew sax ba ñuy suñu mbokk taali bi bu ñëwee dañ naan mbooloo mii fii rek ñu fi gis ñoom bu ñu xasee ba teew tant que mbir ma jeexul duñ jóg ndeysaan loolu seen amuñu luñ leen fay dañ koy waxtaanee fu ne ñu leen ci sant ñu leen ci gërëm ñu sant ñëpp yow salaamaaleykum waaw soxna si nag ak waa ñu ngi soxla ñu moom loolu soxna si xam boobu boobu moom nga kee su nit lay doon soxna si moom ak cantam moom it cant bu yaatu lay doon ndeysaan ndax taxawoon nañu ci woon bu ne taxawoon nañu ci bor bu ne moom suñu rat lañ jëkk muy doon suñu soxna ndeysaan ndax këram lañ daan fréquenté bu ñu nekk ndaw madam bi nga xam ne sama doomu ndey la muy nangu jaay moom moo ma ko may ndeysaan te ko le rek sama moom mii seen sama soxna sama kanam la juddoo sama kanam la maa gee di moins bokk na ci ñu ko yàq ci ndaw ndax suñu rat la kon bu doon ñëwaatee suñu borom dogal mu doon suñu soxna lañ tàmbale woon rek dañuy wëy ndeysaan moo tax moom ay wëjëram jàpp lool ci cenn bi wëjëram moom amuñu fay ndax daf ñoo toll fi ñu wëjël bu jigéen toll di ñu tinn di ñu taxaw ñu ñu wëjël di ñu taxaw ndax lan doom bi nga xam ne ñun ay doomu lay lañ mu ñu xoolee di ñu xoolee doomam boobu ndeysaan moo tax ñoom amuñu seen fay mu ñu wax ci ñoom da ngeen sant bi naa lool moom nga moom ngañ ngañ loolu moom soxna si bu ko déggee moom xam naa tey moom rien bi dafay jeex ginaar yi dafay bay di sant nag yàlla bu baax gis ngeen tey loolu lañ leen jël si lu fi nga xamante ne moom mooy kër Diohine Koumba di mbokk taalibe waaye di professeur nekk fi nga xamante ne moom mooy Gandon ñëw fi nag daanaka yàgg na fi nag lool waaye sans défaut noonu lañ koy man noonu laa koy jublu sans défaut nit la boo xamante ne il est extraordinaire nit la boo xamante ne tubaakaala macha allah boo ko làmbee ci côté diine ji tubaakaala amul benn sikk waaye boo ko làmbee tamit ci liggéeyam amul benn sikk góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp naw nan ko ndax jikkoom ak meloom te sëñ Abdoulaye da ngay wax ne ku la yar wane la di wax tamit ne sëñ Abdoulaye dafa wax ne ki la defal ba ñëpp xam ko war nga koo sant ba ñëpp xam ko comme tubaakaala macha allah loolu dafay lu am solo ñu leen di jox rek di daje ci cant ga nag ndax Touba TV tamit dina fa ñëw di leen wax ne daal mi ngi noonu ngañ macha allah yàlla na jàmm yàgg kon daal Touba TV nii rek la la télé de la jeunesse waaye télé bi nga xamante ne lépp lu baax fépp fu baax ak képp ku baax dina dem seeti la waxtaan ak yow yàlla na ñu yàlla defal jàmm jërë ngeen jëf.